مثالا تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا كانوا هنا يسقون غيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki majmuwa bi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ginnaaw bi ñuy jullee bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala cant gu yelloo ak màggaayam ak ku kaweem di sàkku ci borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu ndimbalam waaye tim di sàkku ci borom bi tabaraka wa taala njéggalu bàkkaar di sàkku ci moom mu defal ñu ak njubam di wax ne képp ku yàlla jubal kenn mënu laa réeral waaye képp ku yàlla réeral kenn mënu laa sànk ñoo ngi gëm di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg jaamu ga de jariñ ñàkk ga jaamu di loraate kudu sunu borom tabaraka wa taala ñoo ngi seede ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab jaamam la ndawam la yàlla bu yàlla dañ di sotti waami xéewalam ak i njéggalam ak i yërmandeem ak i barkeem ci moom defal ko njabootam gu sell ga ak mbooloom saxaabaam yu baax ya ginnaaw loolu mbokki jullit yi ñoo ngi del si waar rek ngir ànd ak yéen ci sunu jotaay bu tedd bi nga xam ne la tax ñu ne jotaay bu tedd la dañ koo jagleel asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xam ngeen ne jotaay bu mujj bi nga xam ne moom lañ fi mujjoon a def ak yéen ñoo ngi doon waxtaane alxalifatu rashid omar ibnul xataab radiyallahu taala anhu wa ardaahu tey jii nag ñu fas yéene waxtaane alxalifatu salis zunnurayni abu abdullahi usmaan ibnu affan radiyallahu taala anhu wa ardaahu kan mooy seyduna usmaan mooy abu abdullah moo doon kuniyam di dàkkantalam mooy usmaan doomi affan moomu ku ñu wax abil aas moo ko jur abil aas umayya moo ko jur umayya abdu sams abdu manaaf moo ko jur moo ngi dajeeg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maam ji ñuy wax abdu manaaf te mooy juróomeelu maamam yaayam moom usmaan ibnu affan mooy arwa nga xam ne tuub na dugg na ci islaam loolu boo demee ca fatxul baari ca xaajub juróom ñaareel ba ci xatum juróom fukk ak juróom rot na ca arwa yaayam mooy doomi kurayz mooy doomi rabia mooy doomi xabib mooy doomi abdu sams mooy doomu abdu manaaf kon yaayam ak papaam ñoo bokk benn famille ci daje ci ki nga xam ne moo di abdu manaaf comme ni baayam dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala moom ni mu dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci abdu manaaf yaayam muy arwa di yaayu usmaan jooju ndayam moo ngi tudd ummu hakim albayda bintu abdul mutalib kon ummu hakim moomu di albayda di bàjjanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ak baayam ba abdullahi benn baay kooku moo jur muy bàjjanu yonent boobu di ummu hakim moo jur arwa jur usmaan kon boo xoolee usmaan ibnu affan ci wàllam ci abdul mutalib mooy maamaatam te abdul mutalib mooy maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam
kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndi jaay la fii ci Usmaan ibnu Affan ci wàllu yaayam ndax yaayam Arwa bàjjanu yonent bi moo ko jur kon Arwa yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo koy jox ay sagar jaamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la kon Usmaan ngoog di mbokk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën koo jege ci xulafaaw rashidun ginnaaw Ali ibn Abi Talib waaye tim yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ndijaayam ci wàllam ci maamam Abdul Mutalib mi nga xam ne moo jur maamam mi nga xam ne moo jur yaayam di Ummu Hakim albayda bintu Abdul Mutalib Usmaan ibnu Affan aslama xadiman wa haajara alhijratayni wa tazawwaja ibnatay rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam teel naa dugg lool ci lislaam moom Usmaan ibnu Affan ñi jëkk a dugg ci lislaam ci la bokk moo ngi duggee ci lislaam ci loxal sayduna Abu Bakrin radiyallahu taala anhuma Usmaan ibnu Affan gàddaay na ñaari gàddaay yépp muy gàddaay gu jëkk ga ñu demoon Xabasa di Éthiopie ak ñaareelu gàddaay gi muy jóge Makka fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam Madina Usmaan ibnu Affan moo denc ñaari doom yu jigéeni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xam ne la tàmbalee ca maam Aadama ba yowmal qiyaam di taxaw amul benn jëmm wala benn nit bu mas a takk ñaari doomi yonent yu jigéen kudul Usmaan ibnu Affan nga ne loolu moom rek la ko yàlla defal ñaari doom yooyu moo di Roqiyatu ak Ummu Kalsum ñaari doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu dencee Ruqiya mu génn àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël Ummu Kalsum daal di ko ci tofal mu génn àdduna moo tax ñu di ko dàkkantele Zinnurayni borom ñaari leer ya ndax ñaari leer yi mooy ñaari soxna yu baax yooyu nga xam ne ñoo ngi fàq ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma ne lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne innahu lam yatazawwaj ahadun ibnatay nabiyun ghayruhu amul benn nit wala benn doomu aadama bu masa denc ñaari doomi yonent kudul Usmaan ibnu Affan wax jooju boo ko bëggee xool demal ci tahzibul kamal bu alxaafizul mizzi andi na ko ci fukkeelu xaaj ba ak juróom-ñeent ci xatum ñeenti téeméer ak juróom fukk ñëw na ci adul xulafaa rashidin ci taarixul islam bu imaamu zahabi ci xatum ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar Usmaan ibnu Affan waliyal xilaafa sintay asrata sana illa asrata ayam wa xiila illa isna asar moo ngi yor xilaafa gi fukki at ak ñaar am ñu ne moo ngi yor xilaafa gi fukki at ak ñaar la ludul yu manki fukki fan ñenn ñi ne déedéet fukki at ak ñaar la yor xilaafa gi yu mat sëkk Usmaan ibnu Affan moomu ñoo ngi ko rey ci weeru zulhijja muy weeru tabaski juróom-ñetti fani weer fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tabaski ci lañ ko rey ginnaaw jullik tàkkusaan bi ñu koy faat moom Usmaan ibnu Affan biñ koy boom booba da ko fekk mu nekk ku woor loolu moo ngi amoon ci atum fanweer ak juróom ci gàddaayu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam booba Usmaan ibnu Affan moo ngi am juróom-ñett fukki at ak ñaar muy 82 ans moom la am biñ koy boom Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu ak faatoom min a'laami nubuwati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mandarga la buy tegtal ne yonent yàlla Muhammad yàlla subhaanahu wa taala moo ko yónni ndax xibaaroon na Usmaan ibnu Affan ne ko daañu la rey ñëw na ci xadis boo xam ne dikk na ci Buxaari yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bashirhu nga xam ne booba moo ngi nekk ca tool ba Abu Musa al-Ashari di nekk ba waab ba di bëkk néeg ba Abubakar ñëwee Omar ñëw Usmaan ba mu ñëwee fëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Abu Musa al-Ashari ubbilal kooku fëgg te nga bégale ko li nga xam ne moo di natt buy tegu ci kawam na bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu kon yonent bi junjoon ne ne Usmaan ibnu Affan dañu koy boom dañu koy rey ma dikkaan na ba tey ci xadis boo xam ne yonent bi dana ko yaa Usmaan
innahu laalla allaha yuxammisuka xamiisan fa in araduka ala xal'ihi fala taxla'ahu lahum xadis boobu Tirmisi solo naka ak ñeneen muy xadis bu wér. yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko masa wax jëmmi bis naka yow Usmaan day bis dina ñëw daañu jéem a simmi mbubbi mi nga xam ne moom nga sol muy nguur gi waaye nag bu ñu ko bëggee simmi lankal bu ko simmi moo tax Usmaan ibnu Affan ba ñu bëggee jël nguur ga keroog ci ay loxoom dafa lank ne mbubb moomu du ko simmi ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko. Usmaan ibnu Affan boo demee ci ibnu Kasir ci tafsiram ci xaaj bu jëkk ba ci xatum téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett jële na ci Naafi mu jële ci Abi Nuaym mu ne kàccoor yi bi nga xamee ne ñoo ngi rey Usmaan ibnu Affan booba ñoo ngi fekk kaamil baa ngi ci ay poojam mu teg keroog bi ñu ko rendee deret jaa ngi daanu ci laaya boobu ci suratu Baqara di fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim di laaye téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar loolu ibnu abi xaatim solo na ko ci sanad boo xam ne bu dëgër la. xibaar bi wane ne deeg Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaare na ko ba tey boo delloo ci taarixul islam bu imaamu zahabi nettali na wax jooju. Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu yàlla dénkoon na ko ay doom mu di ak njaboot ka mag ci ay doom mooy Abdullahi al akbar yaayam mooy Roqiyatu doomi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi moomu bi muy faatu moo ngi am juróom-benni at bi ñu koy rob yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo duggoon ci bàmmeel bi daal di koy nangu. ka ca topp mooy Abdullahi al asgar mooy Abdullahi bu gën a tuut bi yaayam mooy Faaxitatu doomi Xazwaan di mbokkum Utba ibnu Xazwaan. ba tey Usmaan am na doom ji ñuy wax Omar mu tuddee ko Seydina Omar am na doom ji ñuy wax Xaalid am na doom ji ñuy wax Abaan am na doom ji ñuy wax Maryama ñoom seen yaay mooy Ummu Amru doomi Jundub doomi Amru doomu Xumama bokk ci Bani Azd ci waa Daws. ndaka noonu am na doom ji ñuy wax Walid ak Saïd ak Ummu Usmaan seen yaay mooy Fatimatu doomi Walid doomi Abdu Sams doomi Mughira doomi Abdullahi doomu Omar ibnu Mazum. ba tey Usmaan ibnu Affan am na doom ji ñuy wax Abdul Malik nag amul njirt bi maanaa amulu njaboot moo ngi dee ci ak ndawam maanaam ci xale bu góor la génn àdduna. yaayam mooy Ummul Baniin doomi Uyayna doomi Xasn doomu Xuzayfa doomi Zayd. ba tey Usmaan ibnu Affan am na doom ji tudd Aïsa ak ummu Abaan ak ummu Amr seen yaay mooy Ramlatu bintu doomi Sayba doomu Rabia. am na doom ji ñuy wax ummu Xaalid ak Arwa ak ummu Abaan as-Sughra kon ñaari ummu Abaan la ummu Abaan as-Sughra ak ummu Abaan al-Kubra. kii di Xaalid nag ak Arwa ak ummu Abaan as-Sughra di ummu Abaan bu ndaw bi seen yaay mooy Nailatu bintu Farafisa ibnul Axwaz ibnu Amr ibnu Saalaba ibnul Xaaris ibnu Xazn ibnu Damdama ibnu Adi ibnu Jundub ibnu Jannab ibnu bokk ci Bani Kalb ibnu Wabra. soxna si keroog bi ñu rey Usmaan ibnu Affan moom la fa fekkoon ci ay soxnaam mooy yuuxu ca kaw ne rey nañu Usmaan ibnu Affan ñu daal di dugg ci kër gi fekk Seydina Usmaan ñu génne ko àdduna muy Nailatu bintul Farafisa nga xam ne mooy yaayu ummu Xaalid ak Arwa ak ummu Abaan bu ndaw. kon ñii mooy njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu. bi mu génnee àdduna am nañu wax sax ci nettalikat histoire yi ne sànni nañ ko ci benn mas bala muy benn sën lu man ñetti fan ñu wàcc ba guddi jot ñu jël ko daal di koy rob yóbbu ko Baqiya waaye lu mu ci mën a am daal ginnaaw ba mu génnee àdduna ñu daal di koy boom ñoo ngi ko denc ci Baqiya di armeeli Madinatu Munawwara bàmmeelam ba tey ñin ñaa ngi koy ziyaar yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla dolli ay ngërëmam ak i njéggalam ci Seydina Usmaan defal ko mboolam saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la di ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla nañ ko yàlla jéggal wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain منهم زكت أفضالا الراكعون الساجدون الزاهدون
المكثرون صلاحهم أعمالا هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال.